Lamine Wade Mbawar Thiar Mbawar Info Mbawar TV ñu ngi leen di nuyu di leen saara ñaan leen jàmm ak tawfeex ñu ngi fii ci waajtaayu défilé bi nga xam ne tey danañ ko amal fii ci commune bu Bandagne ñu ngi taxaw nag ak le secrétaire général mouvement Mbawar laa bokk ak ay xale yoo xam ne ñu ngi ci ginnaawam sol li nga xam ne moom mooy ay t-shirt yoo xam ne ñu ngi ci bind Mbawar laa bokk mouvement bi xam naa dañuy jox kàddu gi le monsieur le secrétaire rek mu daal di ñuy présenté tey lan mooy seen teewaay ci bis bi fii. jërëjëf oustaz c'est Mame Maïssa Sary secrétaire général mouvement Mbawar laa bokk t-shirt yi nag bu ngeen ko gisee mouvement Mbawar laa bokk la mouvement Mbawar laa bokk nag dafa nekk benn structure boo xam ne ci Mbawar la juddoo mu nekk mouvement boo xam ne c'est un mouvement apolitique mouvement boo xam ne lépp day xeex lépp luy àq ak yelleefu Mbawar lépp loo xam ne Mbawar da see war a jot te jotu si loolu mooy taxawaayu mouvement bi moo xam wàllum ndox la moo xam wàllum courant la moo xam ne wàllum yoon yi la moo xam wàllum santé la éducation lépp mouvement bi nag tey dañoo am benn délégation ñëw teew ci lii di feetu indépendance bu 4 avril bi nga xam ne commune Bandagne Wolof moo koy organiser mouvement bi nag comme ni ngeen ko xamee rek moom day apporter sa pierre à l'édifice maanaam moom lépp loo xam ne Mbawar mi ngi ci yëngu muy activité boo xam ne gis nañ ne lii day taaral Mbawar gis nañ ne lii day développer Mbawar mouvement bi da ciy am taxawaay bu am solo comme nii mu ko taxawee fii ci commune bu Bandagne ëllëg it incha allah da koy taxawee ci yeneen commune ndax moom mouvement bi Mbawar la fi nekkal kon dañuy tàllal ñëpp loxo muy autorité étatique di autorité coutumière di tàllal loxo ñëpp toutes les couches nag famille di tàllal loxo jeunes yi ñëpp bàyyiwun kenn imam yi ñëpp ñu ñëw jàpp si mouvement bi xam ne mouvement bi njëriñul Mbawar la mouvement Mbawar laa bokk njëriñul Mbawar la. mouvement bi njëriñal Mbawar la mouvement bi ci tënk rek nga xamal ñu kañ ngeen ko tàmbali amal ndax yàgg na bi mu amee léegi. waaw mouvement bi nag biñ ko taxawee léegi mi ngi toll daanaka si ñaari weer yàggul dara ndax comme ni ma ko waxee sànq dañoo gis ne Mbawar bari na ay nécessités yoo xam ne Mbawar da koo ñàkk ndax lu ci mel ne yoon gis nañ ne Mbawar amul benn mètre goudron santé bi xaw na des éducation bi. daanaka lycée yeeg CM yi dañ koo soxla wax dëgg yàlla waaye aussi si enseignement professionnel bi loolu lépp Mbawar daf koo manqué te it gis nañ ne am na ay ressources ñoo xam ne bu ñu leen jàppalee incha allah Mbawar dana développé ndax Mbawar am na toutes les ressources Mbawar am na zircon Mbawar am na jeunesse Mbawar am na soleil muy naaj Mbawar am na ndox daanaka ñett yooyu rek ñett yi ma mujj lim sax muy naaj muy jeunesse. waaye muy lii di comment dirais am na naaj daanaka ñaar yooyu rek ma lim soo ko amee rek xëy na développement li ci des mooy ñu puus la kon ñi ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi nekk autorité rek nga tàllalaal loxo waa Mbawar. Mbawar TV kon ba tey ñu ngi ci fête indépendance bi nga xam ne fii lañ koy amalee ci commune bu Bandagne daal nañuy tëgg li nga xam ne moom mooy hymne national bi monsieur le gouverneur ak préfet ak ki nga xam ne moom mooy monsieur le maire daal nañuy yéeg ci kaw tribune bi toog ñu daal di jox nag suñu mbokk mi rek mu daal di wax ban yëg-yëg la am ci bis bi. jërëjëf kon xam naa ne rek waa TFM maa ngi leen di nuyu di leen ziare mais nag sama xarit yor ko ndax moom naka jëkk sama auditeur la ma sa doon Baye Fall maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare di la ñaanal jàmm ak tawfeex xanaa rek di nuyu nag ñi nga xam si ñooy commune Bandagne di wax rek ne ñëw nañu tey di waaye di nuyu nag arrondissement bu Ndande bépp tey jii nag ñu ñëw muy 4 avril xam ngeen ni ki nga xam si mooy le maire le premier magistrat de la ville de Bandagne moo recevoir tey li nga xam si mooy indépendance tey nag ku ne xam ni nit ku nekk yaa ngi def sa anniversaire bu date bi nga ganee jamono bu dellu see nga feetal ko defal ko lu rëy tey Sénégal nag mooy marqué anniversaire am di ko feete kon muy 4 avril. alors ñu ñëw nag ànd ak monsieur le maire le premier magistrat de la ville de Géoul mu ànd ak une très forte délégation que ca jiitu di moom mi nga xam ne moo jiite délégation bi di le maire Abdourahmane Diop ànd ak premier adjoint au maire di Adja Dieynaba Sall waaye ànd ak ki nga xam si mooy secrétaire municipal di madame Diawara ànd ak ki nga xam si mooy Morda Gadien ak Abdoulaye Mbaye le chargé à la communication di maire ñu ñëw nag waaye xam ngeen ni le maire ndeysaan Abdourahmane dafa cumuler ñetti
commune ñetti région de Louga moo ko cumulé région de Saint-Louis waaye moo cumulé région de Matam ci wàllu Sénélec loolu moo waral gannaaw bi mu joxee participation bi nga xam si moom la ñu laaj ci commune bu nekk war a joxe juróom fukki junni gannaaw bi mu joxee juróom fukki junni ba pare daf ne nag damay jàppale sama maire Assane Seck ndax ñoo bokk commune bi ñoo bokk dëkk bi ñun ñëpp benn gox la alors ci la yëkkatee nag téeméeri t-shirt ak juróom fukk ak ay seeni casquette ni naa ko jagleel ñi nga xam si ñooy jeunesse bi nga xam si ñoo nekk ci commune Bandagne su ko defee loo fi seen muy Sénélec rek le maire Abdourahmane moo ko fi indi di délégué zone nord moom itam may ñaanal nag média bi ndax média dafay am lu muy jaran ci gox te liggéey média bii ma jàkkaarlool li mu liggéey ci goxu Mbawor xam naa ko ndax àdduna bépp koy seetaan te Mbawor géewul Bandagne dañu toll ci foo xam si ñëpp a war a dem mais seen liggéey dafa war a gën a fës seen liggéey dafa war a gën a yaatu kon intercommunal yi ñuy ñaan diggante Ngourane Bandagne ak géewul yal na ko yàlla sottal ma di leen nuyu baax a baax di leen ziare di leen ñaanal jàmm sama xarit jërëjëf